waaleykum salaam wa rahmatullah. bokk mi laaj nga laaj bu am solo. laaj yi xaw naa bari te waxtu wi xaw naa jomp waaye laaj bu matoon a taxaw yaatu ndax ba nekk ci xaqida ak ci taawilaat falammaa aataahuma saalihan ja'ala lahu shurakaa ja'ala lahu shirkan fiimaa aataahuma fa ta'aala Allaahu ammaa yushrikuun. ci aayaat yi gën a yërëmtalu te yedd doomu aadama ci la bokk. waaye mi ngi tàmbalee ci huwa allazii xalaqakum min nafsin waahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi falamma athqalat da'awa allaha rabbahuma la in aataytanaa saalihan lanakunanna mina shaakiriin. nee na yàlla moomu kan mooy ki nga xam ne moo leen bind te jaayat leen ci benn bakkan képp muy aadama. wa ja'ala minha zawjaha mu sàkk ca aadama lu ko mën a wéttali liyaskuna ilayha pour mën a dalloo ci moom te mooy xawaa ñu ñaar bay dencante. falamma taghashaaha hamalat hamlan khafiifan mooy bala xew-xewee seen diggante mu ëmb famarrat bihi falamma athqalat da'awa allaha rabbahuma mooy ba ëmb diisee ñoom ñaar aadama ak ñu bokk ñaan yàlla la in aataytanaa saalihan boo joxee doom ju baax lanakuuna mina shaakiriin daan da sant lool waay falammaa aataahumaa saalihan ja'ala lahu shurakaa ci riwaaya ñooñu xiraa boobu am ja'ala lahu shirkan fiimaa aataahumaa. maanaam nit daal baaxoo naa ñaan yàlla lool mu jàqee baa mu jaaxle bu ko yàlla mënee gànna mu wér ko ci keneen ndax dañoo ñoom boobu dañoo am doom tuddee ko Abdul Xaaris Alxuraan nag ne falammaa aataahumaa saalihan ba leen yàlla wuyoo jafal leen lañ bëggoon ja'ala lahu shurakaa ñu sàkkal ko ay bokkaale fiimaa aataahumaa fa ta'aala Allaahu ammaa yushrikuun waaye ku ne xam ne ab yonent du bokkaale mukk. kon fii ulamaa dañoo wax ne jins bi la jublu falammaa aataahumaa ay az-zakar wal unsa mooy góor ak jigéen yàgg nañoo jaaxle di ñaan yàlla mu wërsëgal leen boo leen wërsëgalee ñu jiñ ko keneen bàyyi jiñ ko leneen loolu nag moom yàlla bu doon kuy tàyyi ñu ne tàyyi na ci dégg na ko ba tàyyi jàngale an ja'alnaa min haadihi lanakuunanna mina shaakiriin dégg ko ba tàyyi nit boo duggee ci yenn guute yi dellu ci yàlla waaye bu ko yàlla mënee gat ba guute yooyu dañ nag nga dégg mu jiñ ko keneen baa mu sante ko keneen baa mu bàkkee ko keneen loola xeet la ci shirkul kii ibada mooy daal shirkul ubudiyya jël sa jaabu jox ko suñu borom subhanahu jox ko keneen waxuñ ne nit kenn du ko sant yéen tamit ne man laa yashkuru naas laa yashkurullah ku dul sant du sant yàlla ndax xéewal gu la yàlla jox ci nit ñi lay jaare waaye nag xeet yàlla ci biir ba mu set wecc la nga am lépp nga jiñ ko ku dut yàlla mbaa dut yàlla loolu jubloo nga ñi fii falammaa aataahumaa saalihan ja'ala lahu shurakaa fiimaa aataahumaa lii la gëral firi bii nag ne dellu ci Aadama ak Hawa mooy lim ne fa ta'aala Allaahu ammaa yushrikuun la ñuy bokkaale def ko waaw waxul ammaa yushrikaani ammaa yushrikuun mooy kon jinsi bi la jublu rek jinsi Aadama ak Hawa mooy jinsi góor ak jigéen baaxoo nañ bun jàqee ci jaaxle ci njaboot ñaan ko yàlla bu leen ko yàlla joxee ñu féetale ko leneen ba keneen kon loolu nag ci dégg ne rek kon ab jaam bu ko yàlla wërsëgalee njaboot la jiitu rek mooy fexe ba delloo ko ci yàlla mu koy delloo ci yàlla mooy fexe ba jox ko turu baax waxee dana wane ne xam nañ la ci yàlla doon te jox nañ ko ko benn ñaare mu yar ko yarub diine yar ko ci imaan ak islam ak ihsaan jubat sëkk boobaa jox nañ ci yàlla xaqam waaye di ko ñaan yàlla ba yàlla jox la ko rek nga sàggane ko ba mën a doon ku ne loolu ñàkk sant yàlla boo ko defee neneen nag mu doon ak bokkaal yàlla wa yas bi la taala wala taala ahlam bisawab